am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko tam su ma sañoon comme noonu muy amee ci sa kër mu amee ko sama kër su ma duggee wàcc liggéey samay doom mën ma song lu mu bëgg la mon frère gis nga ñaari way dencante dafa nekk mbir moo xam ne sécurité c'est très sacré gis nga kuñ ci invité wul pour nga wax ci dana jafe trop loolu dëgg la mais gis nga nii ngay dund nii même les oiseaux ñoom dañ koy waxtaane mais xalaatal tey ñaata at nga def ko si néegu mariage ñaata at yi teg na si toujours nga rester dans ton coin ça pour attendre de réfléchir si doom est-ce que xam nga bu ñuy wax trésor dëgg kan moo tax doom et alors nga def ñaar fukki at ak juróom si néegu sëy amoo doom jéemoo ci pexe. weer dëgg yaa ngi weer dëgg non non mais boo yow fii place liggéeyukaay la gayen am na yoo xamante ne si waroo ko fee def mais yow man non non mais fii place liggéeyukaay la am na yoo xamante ne si boo ko fi def quoi parce que man bëgguma yi ni non non jugal non jugal si ñoom jugal nga dem da may dàq non jugal nga dem rek jugal rek nga dem d'accord danaa jug jugal rek nga dem quoi man ngay dàq léegi non sëy nekkuma ci jugal nga dem mais lii dong dafa jugal nga dem rek jugal nga dem booy jugal nga dem lan la baay lan la non non bala mu dem nag xam naa li ma la wax lan la baay boobee kii wala yàlla ma lay bëgg a bàyyee fréquenté ndax man yaa ngi may yóbbaale ci yu rëy yi ngay sol ndax man ba tey damay jàpp ne yaa ngi ca dëj ba léegi xam nga ne man lii moom du sama sol xam nga lu ma bëgg nga futteeku sol sa lu sexe dox ci tali bi wane sa forme pour la wane sa bopp waaw baax na doom day xàmmeetuma la xale yi de ku ci amul da ngay màgget ba faaw yow nag toogal man de duma ko def maa ngi sama ku baax mu may defal loolu ak loolu may génn di wane sama bopp am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi waa jant sa woote bi ci moo di affaire bi moo maa chéri xanaa jaaxle rek lu xew ah man tëggoo dama kaa xàmmeetu fii dafa changé indi beneen jikko lu waral changement boobu ah moo ma jaaxal en tout cas daal defuma ko waxuma ko changement bi nag jaaxal na ma trop moo tax ma ne naa nga woo xëy na yow diñ ci xam dara waaw sama càmmiñ bi sama xarit la boo xamante ni bu yàgg la te wax dëgg yàlla moo ko xamee ba léegi lu ne la ñuy partagé maag moom muy ku baax nag muy ko jël loo ko defati yéen xale yu jigéen ñi da ngeen a tàmm di wut jëkkër bu ngeen ko yëg amee wut leen ko toppatoo nekk ci WhatsApp yi ak xew yi ba dangaa toppatoo sama càmmiñ yaay maa ngi koy toppatoo chaque jour maa ngi def bànneexam dañ koy def maa xamul changement bi lan moo ko waral kon waral li ñaaw moo ma jaaxal moo tax ma wala xëy na yow di nga ci xam dara ah man de sama góor la man xamante ba léegi mosuma nëbb daraam de waaye waxuma dara de ndax man jàmm ak teraanga rek la ma mës a ji ndax ni nga xamante mooy benn jour sama oto moo yàqu woon ma jaar ci garage am waaye boobu ba léegi Papito ba 2 heures mooy fii fan la nekk tawaat woo ki koy jàngal ba xam
boîte vocale lii tamit mbaa jàmm la te 13h mu daan wàcc tey mu toog ba 2h mooy gisaguma ma tàgguwuma fenn daf maa jàpp def ma jigéen lu ma xam wax ma lu muy def yëgal ma ko waaye day waxuma dara waaye damaa yaakaar ni nag ma chérie changement bi ci yow mii la jóge pourtant jógewul ci man de est-ce que waxoo ko dara wala defoo ko lenn loo xamante si nii rek dana tax mu def loolu ah man de laaj naa ko ba xam bu dee dama ko def dara lu ko métti lu ma ko fenn fu ma ko defee loo xam ne si lu ko métti la franchement ay da ngeen a war a changer de yéen xale jigéen ñi yéen da ngeen a defee li sëy sañse la toog seen salon yor seen téléphone WhatsApp groupe bu nekk yéen a nga ca bu seen jëkkër yi wàccee du ngeen ko may ndox du ngeen xool tey jii ba xam journée neex na du ngeen waxtaan ak moom te yooyu day indi ay écartement yoo xamante si ni day dem ba sori la yéen te du ngeen a xam topp xew yi talatu leen seen jëkkër yi waxtaanatu leen ak ñoom loolu mën naa indi sax yenn changement yi waaye man dinaa wax ak moom bu fekkente ne am na benn problème bu ci nekk dina ma ko wax. ah waxal ak moom xëy na ba waxee moom di nga xam lan la. dinaa wax bëgg naa xam lan la moom dëgg fa yàlla. xam nga dama koo bëgg moo tax. waa Papito ah sa biir bee la daanee la te nga ñëw waa allo Lamine ça va Papito li ma koy wër lépp ndekk mi ngi woon fii tëdd biiram bee ko daan waaw mi ngi nii ci saal bi tëdd waa baax na sa yaram baa ngi tàng tër lii yàlla na ko yàlla tegge dëgg neexul sama caam mi njëkkaw njëkkante la nag dégg te daa man borom de ma chérie da ngay tooñ. non xam nga rek yow da ngay sama chérie te bëgguma dara lu la metti dëgg la bëgguma dara loo xamante si nii nag metti na la ci sa biir néegu sëy bi moo tax ma bëgg nga fonkaat sa sëy bi bu baax ndax sama caam mi njëkkaw njëkkante la ku ko am danga koy téye am na jom nangu naa liggéey dëgg la dëgg neexul na sa xel daal ah dinaa bi ñu toppatoo léegi man daal dinaa waxtaan ak moom lu ci nekk rek man dinaa la ko wax incha allah. d'accord incha allah man de dem naa sax ba di ko proposé ne ko ba xam bu fekkee beneen jigéen dafa nekk ci xelam. beneen jigéen ñu dox ci wax ci ba xam lépp rek fi ñu nekk ci jàmm. yaakaaruma ni xelam beneen jigéen nekk na ci ndax fi mu la teg ak ni mu la bëggee ba ma xam ko man mii di jigéenam ndax wax na ma lu ne ci yow gëw ma ni nag xelam jigéen a ngi ci de toute façon man dinaa waxtaan ak moom su ma waxee moom lu nekk ci moom dina la ko wax ndaxte nag bañ dalee ànd ba léegi musuma nëbbu te yaakaar naa ni bu jigéen nekkoon ci boppam dina am neneen lu mu doxal te yaakaaruma ko nag. dafa fekk ni bu problème amee rek sa xel dina lay xalaat. metti na trop. Masona sa papa lang.
salaamaaleykum. maaleykum salaam. Astou. waaw la ne. ça va bien. ça va. naka coono yi. sant. ça va quoi. bien. profité encore. billaahi. ah. man maa ngi toogoon dafa naajee wàcc ndeke mi ngi fii tëdd. est-ce que ne va pas sa biir mooy métti wàll encore. massa. bon amuñu toogaay kon nañu ko yóbbu hôpital. ok nañu ko hôpital yóbbu ko. Jógal directement moom. hôpital jógal. massa. allez fais doucement mon petit. dëgg la waaye tamit xoolaat sa toogaay rek tamit ndaxte nag fourne moom bu tëyee booy côté bu ne lañ koy uppee loolu dëgg la da ngay xool sa toogaay xool xëy na peut-être yaa ngi ko tàmmaloon da nga koo xaw a wàññi yooyu nga indiwaat ko xam nga yéen ngeen a mën sëy bu bees te mënu leen a continuer commencement bi moom kër gi day mab yu baax yi yëpp di génn waaye bu ngeen demee ba ca kanam tuuti da ngeen defe ni toog ngeen yu bari da ngeen koy bàyyi te góor nag moo xale yam yi nga ko tàmbaloon boo ko defalatul da koy namm moo tax ñuy mere ak wuti feem est-ce que doo indiwaat feem yooya pourtant film yooyu maa ngi koy joxe de. wala bu ràppee maay si chéri wax ma rek ma indi laa tala yu bees mu noppal kër gi bëgg ko neexal a tax mu wut yeneen kele. ñu ba tey mu ñu jàpp meram rek. waaw dinañ xool dinaa waxtaan ak moom. ñu teg ci kaw am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ci ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko. ñaari nit bu ñuy ànd te mënuñoo tàqali ko dañuy jéggalante jéggalu nag du ñàkk fayda du manqué du matadi nit ki nga tooñ ko jéggalu ko aayu maa ngi jéggalu ci li amoon la fois passé sa xarit rek nga sañ tooñ ki lay jéggal rek nga sañ tooñ moo tax maa ngi jéggalu bu wér Pape Thiam woo na ma téléphone li nga nekkee li may metti moom la gën a metti woo na ma ñu waxtaan ci lu yàgg mënu ma Junior bu fekkee ne sa xarit la waxtaan ak moom Junior jigéen jarul yenn yi jigéen jarul yàq sa life jigéen jarul taxawaalu jigéen jarul yenn fu ñu lay gis à chaque fois li ma gën a metti ba gën maa metti yaa ma fekk suñu place dafa taal sa cigarette toog ndax jigéen pour lan. allo. allo. naka mu. ça va. yaa ngi cool. allo. Toro dama jóg ko nag lii mooy toro dama jóg kenn du ko jóg. allo. allo. est-ce que doo sànni sa téléphone. dégg nga loolu. kenn la jot fenn la. lu waral loolu. xam naa problème réseau la rek. raar nga def si loolu nag. ça va maa ngi nii. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax. nam naa la. bilaay maa la raw. saa yaa ngi si dara de. dégg nga loolu. nga raar ma nii ba lu xew. jamais ma lay raar yow tamit. gisuma loolu la. waa foo nekk nii. ma dama xawoon na bouché nii nag. di nga ci mën a ñëw léegi nii. léegi nii. dama laa soxla de. d'accord amul benn problème. yaa ngi ñëw. amul problème. waaw baax na maa ngi ñëw. d'accord tout à l'heure. lan moo la jaral loolu lan. Papi man yàlla dafa def nii man ak yow yàlla moo ñu boole moo tax yow lii nii sax nga wax bëri nga si morom boo xam ni tey jii ñu si bari loolu lan yaakaar jàpp nañ ni sama tux geeg li may def lépp jigéen moo ko waral mais papi nag tey nag laa lay wax nag loolu mus ta xam ci man. kon am lu ma xamul ci yow biñ dalee ànd ba léegi. si papi man damaa ñàkk loo xam ni sama àdduna loo xam ni dafa maa métti tellement moo gënoon a fort ci man. loolu ñàkk lu ma xamul. parce que man damaa ñàkk sama papa ñàkk sama yaay mu doon lu gën a métti ci sama dund. ci ñàkk yaay
ku ci ñàkk bàyyi ñàkk ku la bëgg lool doom yaay suma xamoon ni boo fi jógee ni lay mel ci man bi nga fi nekkee ma saxoo jàpp julli ngir ñaan yàlla mu bàyyi la fee ndax sa dem gi jooyloo na ma ay sama yaay wooy sama yaay sa dem gi jooyloo na ma. Papi man ma nekk jeune ma nekk jërim pour l'instant nii te kenn mësu koo xam ci man maa ngi sant yàlla nag bu baax ooy man ay doom baay la am aw ma mag joo xam ne moom laa bokk ak ndey baay aw ma rakk joo xam ne moom laa bokk ak ndey ak baay. doo Junior loolu amul. mën naa ko demee dama ko def. wala moo tax. parce que dama xam ne yow ak Junior da ngeen a manqué yow li nga nekk di dund nii moom la Junior nekk di dund. ah bon bien sûr. dala ko wax. waaw ko rek yaa sama xarit. dama ko parce que bu ngeen nekkee ci neex-neex man du ma yegg du ma tin. du si dara du ko rek. dama ko woo. aw ma crédit te boo yoree crédit nga aal ma woo Papi. aaluma la te déjà yow sa diggante ak Papi war nañ ko lijjanti. li ngay woote bëri na de. non c'est juste Papi nag dafa jantal. waaw. bokkut ak sa kooku. yow xam xanaa ma bokkut ak sa kooku. aaluma la. en fait dinaa la xamal benn affaire nag. mbir dina leen jege ba ngeen sàggane ko. yaa Papi te doo leen xam ne mooy li gën ci yéen. ko waxe daal xanaa yi ma ngi loo tax fan yii am na ku ma doon woo heure ma Junior daan woo nit ki heure boobu lay woote. ah bon bu wootee rek dafa daal farax di décroché yaakaar ne Junior lay woote mu nit ki sonal ma bloqué ko mu ko mujj bloqué. Mbadou. noonu la ñuy def fi passante seen numéro. yàqu na tey gàddu sama téléphone bi appel Junior daal di xaar mais tanaa dugg. su ma bëggoon léegi man dana jéem a joué ak man léegi rôle bi dana jéem a man dama jéem a di trompé mais am na yenn yoo xam ne sax lépp lépp sax la ñuy wax essentiel daal moom ah t'inquiète pas bro ci loolu nañ jéem a tourné passe xool si leneen quoi. dinañ ko moom yow doo ko lu ma ko ay woo ko nga wax ak moom. lan la koy wax loo dul wax ak moom. jox ma conseil. fait benn conseil laa la jox. jëlee sa téléphone nga woo Junior nga wax ak moom. loolu boo waxee ak moom affaire bi dina kii. loolu nga gis. bu jëlu. non dina jël. Junior xam naa ko sama xarit la. dinaa essayé de. day baax incha allah. Papi sama yaay ba mu nekkee ci àdduna Papi à chaque fois da daan wax ak man naam muñal rek dana baax bëgg ma nag Papi ma nekk ci loolu man ma xam ni xëcc bu daggul ndig Papi ma nekk fii ci àdduna nekk sama kër maam Papi may dund parfois naqar yoo xam ne tey jii sax su may toog di la ko wax sax yow doo comprendre Papi tey suñu waa kër yaay sax laay wax bu neexoon man ñoom tey jii man damay fanaan damay tukki mais à chaque fois ñu may jéem a di koñe ci benn côté ndax lan dugal ma métier boo xam ne man bëgguma ko wala ñu may def loolu loo xam ne tey jii instant yi ni après yow même boo ko defee sax nekkul loo xam ne yow yaa koy opté man pour man boog nit ki lépp lu lay dugal yow da nga koy bëgg. mais Junior man je comprends pas quoi parce que li may wax mi ngi mel ni ay lépp ak ay lippoon ci man li tax mooy pour man yow ñun ñaar toll nañ foo xamante ni si sama diggante ak yow bindalee ànd ba léegi ñaata at kon yow man maa daan wax samay secret mais yow doo wax say secret man bu ñu xaaree ba tey may soog a xam ne yow da ngaa ñàkk bàyyi ñàkk yaay li gën a fort ci doomu aadama nga ñàkk ko xaar ba tey nga soog ma ko wax ah li ma la def moo tax nga soog maa wax lii nii ak maag yow li ñu séq lépp ak fi ñu jaar lépp ci àdduna ñaar tu m'as déçu quoi. Papi loolu taxul Papi damaa xam ni tey jii parfois dama lay gis sax ngay nekk ci donkaase gi goo xam ni yow sax au moins que sax yow jege nga sa yaay wala yow yaa ngi dégganteeg sa papa. Junior àdduna ko fàttali ko soxor xam nga lu tax tey xeebu ma sama métier bi may liggéey mi mécanicien bi may liggéey damaa mës a dem seeti sama benn tante mu ne ma
papi ma ne ko naam xamul lu may def këram munuma génnal sama kër ci biti ndax dégg naa da ngay jël tey saa yu ma demee xaalisu jàmbur soo dee ma dem ba nar ko for su ma xalaatee waxam jooju noonu day tax ma gën a am jom gën a concentré wu sama liggéey gën cee nekk lu fàttali ko rek soxor toute façon benn affaire rek laa lay yóbbu mooy góorgóorlu xam ne lu métti góor lay dal dinaa ñëw dinañ toog dinañ waxtaan maa ngi jéggalu ci li nga xamante si maa ko defoon ndax sama frère bi sama lépp amul solo ñoo far maa ngi yow lii yow yaa ko sañ def mais daal l'essentiel gone moom du fàtte déedéet gone moom lu ko waay lebel naa ko xam ëllëg danga la ko fay ay sama yaay wooy sama yaay yow yaay booy weetal nga ma am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko